Aïcha gaay nuyu nu len comme nu len da nuyo di len wax ni salamatan patiakh rahmani rajakh neena la ju dug roy ndayet bay way fulat fayra borom te ko xamul nokay def nam la defa tax tay nak ma ngi ñew geejo way pakku bay musa fek fi ben champion ben ndanan ñaan kan medmeda mu wara beure le 17 février mo etdr mbeur ñing lay ziar delo ziar gan baam nga jam na jam bu baqay bilahi mbeur fi ñu la fek moy fan fi moy park bay musa moy park bay musa fi lu nek xewna fi ay sara kielan nekone ay ndaw nek fi bay musa yarno nek tu tang magé fi ni da fay fulu nek fone nak ben tise no dal quoi sunu ben mëna wax fédé sa sunu xarit la sunu lepp la bila habib gana sunu borom mom kenn xëccok mom bila moko jël gan affaire bi metti ñu trop ki serigne touba affaire bi metti ñu trop ka sunu ben jantal bu da habib sen kër dam fo agné difa ndéké difa défé lepp muy sol sama yéram moy sol yéram mais ma ngay jala fayon bi ma len kay jala fu mu nek ni yalla naka gënal fu mu jogé yalla naka yalla xaré aljana mais fi mo park bay musa fi lu nek xewé na fi une magu ñu bëdé lu ka fowé parce que serigne touba lu ka fowé wa ñi ñëpp ñi sama xarit lan ñom la andal moccu kuti ba mbow billahi wallahi ñu ci japp bu baax musuma baye musuma neena ci lenn billahi len sant bu baaxa baax len sant bu baaxa baax aw ma seen fay quoi ak grand pafal mo ngi non di dom mo do posero bi non di dom ko combat bi sa combat la bëgg na nga jënd bologu tigé wa mobiliser wu ñu dem estade japp guitar été terre bu bëré mu duma ko bu xéxé ma daan ko bu bëré ma daan ko ci bërem bu xéxé mu duma ko ci katanu yalla jambar amul ko yalla dembalé lak mo am mais wa di ñaan yalla sutural nu ci lepp sant wa ki wa jamono ron point mort foram aw ma sen fay wa jamono ron point mort foram wa etats-unis ma sa mam jaar ñepp ci japp ñepp may jappale ci lepp lu ñu mën ak lu ñu mënu ñoo ma ci jappale wa karaf ñepp baama kenn notaire gol tapé ñepp jamono la wallahi mbeur la ta nga sante dañuy dugg rek manam bala ñoo dugg ci le 17 février mbeur lan mo tax nga gis ci liguey yep liguey noble bu nek fi xam nga tok ci bureau yi xam nga dawal auto yi rafet yi fi yow nga ñew choisir lamb lan mo la duggal ci lamb ah lamb la mo ci duggal lamb no foye lamb no foye lamb ay jamono yi pambay han pambay ay mbaytin han ay balagay di top mbapa di ay demo job demo job dem ay ipamar di top lamb ji han ah ba musa di ma jox fas may liggey and ak sama rak ak sama mag ñu may tété wa may fowé beuré nak ara jall mbay féné wa gol tapé non tegaay mbapat ñu ci ginnaw bass non nek di contact nok boy di contact di contact yu tara may contact ma la sama way ba sama yërem yëpp xoso wa suma ñëw sama ya naama li tax li mer li fo gor lak du dara barki yalla légui nak ma mag ci ni sama boy nama ni ah di nga beuré quoi di nga beuré esaay mom lepp taw na la esaay lamb yi lak mo fi sess walen ci jogul ko xam na ngeen yaram bi sul tank yi ngeen yaram bi sigi xol jam tol bi lol kasse mo ci dougal mais du lenen waaw kon nima dege dafa melni da nga ni sa gaay ñoo la pousser ci lamb ji pour nga dugg ci mais sa gaay ñi la duggal ci lamb est ce que ñom ñing lay baye xel ñom ñing lay top bu baaxa baax ci walum lamb boy waaw ñong moy top ñong moy top na ma mbeur del dem entraînement nga dem entraînement heure dalu du ma surveiller bu baaxa baax ya sa may dem maro so ñew affaire tar may len gaan mo do affaire dafa tar ñu jëgël seen xaar jom ma dem reer yi bila ñoo ci jabb bu baax barki yalla mais mbeur mbapat nga man mbapat na le bu de na ay cambouren ah bu de fi ay dalifor ay massam jamu gën mbapat na le ah ma ko mu beure de mbapat na le mais lan nga mu mëna limol ci manam ki nga jëk dajen mbapat ci premier mbapat fatelu ngoko sama problème mbapat atum beur nga ni nga daw dor mbot waaw ma daw dor mbot boy yaam gëna xam duggu ci bir geewé yaax laam ya appal jox ma drapeau bi mo lolu ma def ma ñew ñibisi and ak boy ñew ñibisi waaw lan nga def ci lamb lo xamanteni manam soko fatelu ko da ngay contane waye amna sens bo xamanteni tamit soko fatelu ko dalay metti torop ben combat moy sama combat dalifor quoi heureusement ma joxone ben boy bo xamne ma mom ñew mengo quoi ma ñew ba ci lamb ñu jox ma ponkal za
suma nekkon duma beulé suma nekkon dama nan problème hôtel bi kuma joxon ak ki bokul mais dama ñew ngeng sama yaram beulé mom mu daw jël sama tang mom bot ko mu daw dubu ma nax sanima ma mom yebbu dalando addu bi yëkëti loxo mané ko addu ki luma daané mënuma 4 api amu ci mbapat billahi bam bo yebbu mer ma and ak ñom ñëwaat ñi bisi barki yalla mobilisé wu barki yalla mobilisé wu and ak full mo ma juggé fi ñeppay jog da ñuma bëggal seen bop ko barki yalla da ñuma bëggal seen bop suma juggé ñeppay jog mais jambar amul mom ko yalla dembalé lak mo am jambar amul ko yalla dembalé ñaan yalla la sutural ci lamb ji dem duggu bismillahir rahmanir rahim gene ci alhamdulillah rabbil alamin di san sama ñaari wajur bu baax nak dama len faté sant ma len sant bu baax baax sant wa mort fodam bu baakha baax rompoy mort fodam cafe ga ak si mas cafe ga ak karaf waw ñom ñep ma les ak ñom joni boy yeb ñom koto bar ya ñom yaq ñom moma ñom nar boy yeb ga ñom toto bar ya serigne touba ma ñu la am amul ñe wala yaala ku ñame wa acha batay neena la gaay ma ngi ñew tay fi nga xamanteni moori koñu met meta mu nek champion nek ndanan ci walum lamb tay ñew na fekk fi mu togat mafia mafia bi mi ngi roubé rek nak member nga def ñaata combat ren han deuma nga def ñaata combat ren non bi moy sama premier combat bi moy sa premier combat nga tassé xalé bo xamanteni ndanan la muy ETDR ngeen wara laalé le 17 février bi nek sa premier combat nga wara juggé fi ni geejo way bayé ko jëm arena national lolu jour bob lu muy def ci yow ah non jour bob non non ba jour bob ma neex la non ma neex ma fonku la billahi fonku na ko neex na ma torop billahi wallahi dede yalla naka yalla dafal jamal ak dafa ma jam ba jour combat bi nan beure lu neex ma mom nan wouté waaw nan wouté nan beure lu neex ci katanu yalla ñaan ndam ci koom nak ndam sédu goy inshallah kéro dama tassen mom estat laj ko sa combat kañ la munima combat bi le 17 février la man ko isa xam nga xalé bi ngay beurel xalé bu wex xat ngay beurel munima bu jour ba do xex do beure te lo def daan ah mom lolo fokk lak mbeur mom gaan mbeur mom waxum beural lak lolo mom waxum beural lak mais mbeur nima lay dege ni sa cadre num seddi ni dafa melni ñeme wo sa adversaire jakaron mom nga wax at mom mo lolo yow barki yalla ñu mom gaan wax mune wun ko quoi jeflun gëna mune gaan billahi wala wax mom mune wun ko mom waaw dañuy wax lu tuli daf lu beuri dañuy wax lu tuli daf jef lu beuri jabu jotté lak nañ jef inshallah kon yow dal sa adversaire amo lokay wax eh da deugal bopam lak na deugal bopam la ma kay lu nu wax sentir ma mom mo lol tewul gan billah mais lol non waxuma ci dara waxumako ci dara mom la concerné man la mom concerné ñeu japp dan dem ñibi mom concerné wa inshallah na japp dan dem ñibi waaw na deugal bopam la bu xexé ñu jappanté metti bu beure ñu beure beure bu neex billah ci katanu yalla lo koy mal ko wax mais est ce que ñeme nga jakaron mom ne da ngay xexan mom carrément non yow man yag na jabante te kenn duma fay dara may jabante ba sama etcade tom du no ma dumal chaque jour chaque ngone heure bi ni du no ma dumal ci baptiste may jabante du ma dumal ci baptiste parce que yalla may jabante yi metti te kenn duma fay dara suma dumale suma jabante ba ngone montagne la dem pere ginaaw billahi wala kon ci fo gore kon da nga fo dal dem kaw palay dem fepp di dox samay tang di anday gudu bu xaj dugu ci fila woy fiji dem kaw palay bu gude ya am gëna xam mak boy ñu and ya am gëna xam dem talu ji bu xey faya tel lool mo yaq sama jang mais amna combat dal na wayal bax and ak ay mbokam wa combat du yomb de le 17 février arbitre bi gëdd sen digënté yaat ki nga xamni moy ETDR la lool mëna xaar fofu ci walu mbeur ay mo lolou yaakar lak mën na fa am mom lolou yaakar lak mën na fa am mom lamb la rek lamb mom reenu ñambi la mom fum ñoré rek lay daggé mom mais ma nga ñew tay fi nga xamanteni moy Pakou Baye Moussa ci li nga wax wa ma nga ñew fekk mafia bi dafa melni tay le combat man buma ñewé dama na non tourner wat ñibi yaay dégg ci digënté gaay lan la gaay re gaan bala sam way bu na yaal gaal duma jabe xawma lan la gaan ba gi Serigne Touba bi kutu bo mbaw ñoy and
barki serigne touba gaay gan mo lol ay jambar lan gaay jambar lan barki serigne gaay luma wax su ñom amna lu dess barki serigne touba gaay tarki ndalan ay bankal lan ay almasil lan wona yalla luma wara def na ma meure ñawo sa pos ñom ñokay gene def ko ku ci menu pol pol nga ni pol wala job billahi wala jambar la heure ma joge entraînement la may jar 5000 lay gene jox ma na ma mbeur dara dafa li ngay def lepp ta dara du xew balu tax am du jog billahi wala jambar la kendo mom billahi ñom toto ñom mosalu boy yeb lañ ci japp ñom joni gor gi nabi ibrahima khalilullah billahi yow ay ta yow ay mo waxe dama limé dama joom quoi ak boy wi tamen sama jantal boy la gan serigne barki serigne touba serigne bu drompoint bu jamono la wala jambar la ak boy mi andal yep ñom meta ku ci melni meta han ay ñom omar han ay ñom ki nar nar ay sokbo fini ci da jingom ñom pol boy yep sama wayalan barki serigne touba ñu def ci ñet sen ñak ngoy def ci mon bu baax makay gis barki yalla awma sen fay quoi barki yalla dama top han boy gens ma boy essence tour boy gunasi onal baghdad gey way lepp asak na ma sam alba suma limé damay jum komiko gaday sama sama keur yaay gaday suma limé damay jum ma sama am jaara notel njoben onal awma sen fay barki serigne touba suma jugge ñeppay jug mobiliser wo barki yalla ma sa ñaaram barki yalla jaxay barki serigne touba boy yeb ay télé ongori ñom pam malik boy yeb ay jambar boy fiñ meji ñom tokoto boy yoy non yeb ay champion ay jambar lan barki yalla fay wo ñepp barki serigne touba member wo ñepp aduna member sa adversaire dafa nek xalé bo xamanteni ndanan la yow yaaka nan yag nga ko deg ci lamb mu nek xalé bo xamanteni nak bu joge wa go xam dañuy jog mu ne xalé bo xamanteni jambar la ci walum lamb essay ni tike yi manam mën na ni dara desatul ndax xalé bi roñ na lepp lan la mën na xaar ci walum mobilisation mobilisation mom ah lool mom bi di la fanan mom billahi wallahi do ñoy borom geeyaway wul pol mobilisation bi dañ ci wo geeyaway gi yeb ciat wa ciat marché sam bo marché ndiaré marché xelkom ñepp cornice gunas baghdad tout marché bes gey way bayiwuñ kenn na ñepp ñew mobilisation bi dañ ci wo ñepp xam nga di ci wo autorité yi tamit ku ci melni la job dañ leen ñu jappalé boy bi jëndal ko ay bolok ndax boy bi limi génné ci mbolo dafa bari doomu geyewa la ki musul génn geyewa xamul fenen fudul geyewa du génn geyewa fi la dëgg fi la xam kon tay bu amé ñuko wara jappalé wa dëkk bi ñoko mëna jappalé di ci wo la job di ci wo aziz ndjay bay ndjay babakar ndjak Masata Ala Ndjay Nene Fatouma Tall Ahmed Ay Dara Racine Tala bayiwuñ kenn bebu autorité bu nek geyewa ñu ngi la ci wo Bara Gueye Kilin Oral neen ngeen jappalé boy bi doomu geyewa la te gox bi bëgg nañ ko tamit xam nga te buy genn tamit drapeau bi lay défendre lu ci way mënd ak nang ko def boy bi day bëre la 17 na ci ñepp japp xébuñ dara ku mëna sanni ñaan tamit ñaan sanni ñaan suñ yaay ak suñ papa yi ñëpp geyewa yeb bayiwuñ kenn nako ñëpp jappalé dal mobilisation bi ñëpp dinañ gënu nga ko essat inshallah ak iwu tamit ku ci melni iwu day japp ci combat yu baax baax iwu gunaasa dekk ya am binta la tuddu borom baax la iwu damay jappalé ci combat bi billahi yow ma ngay sante bu baax baax ay sante bu baax ñom zo bo yeb billahi may jappalé gaan mo so jañ la walaay kendo mom gan ay mo salu boy yeb ma mom nit mo lol damay jappale entraînement fan yeb mo ngi def ñakam bu baax ci man ma ngay gis gan kendo mom gan barki yalla adi sant geewa bi yeb man amul lu geewa geewa ci la bimbam billahi wallahi geewa ci la bimbam jaguma jagu jaguma yoga yoga ma jagu jaguma kelam kelam mo wañi yoon da khasal ma khasir yanas ma yanas dara du xew billahi ba lu tax an du ko mais mafia bi dafa mel amna ño xamantene tay jini bëgg nañ sé sanni cadeau waxat sa adversaire waxat ñu japp ci lamb ban jambar mo ci bëgg bëggé jambar oui bëggé dé ba am nga jamm ma am jamm bu baax wa tay ñi ngi ñew sa koñ fekk fi sa set sa champion deug la mu jëm ci combat le 17 février ñu ngeen wajé waaw ñu ñi ngi wajé rek position yépp di taxawé fépp gisa fermé musu ñoo gis mbeur mbeur bu ndaw bi soko dugg ci lamb def gisa fermé essat gisa fermé ngeen bëgg def nañ nga xaar ci boy bi mën ma da geyo way dañuy wo ñëpp ñun xamantene suñu biir mom bu gene télé wax bu ko nit ñi gisé après lañu comprendre lambam
ki mère yanu sen so marché di dem marché sax dañu yaakam ton lambam fi geejo way parce que yar la nañu ak tégin dañ kay ñaanal ñun ñoko duggal ci lini waaw parce que nak ndenkanu wajur lu for la quoi yaam nañu ko denk ne ki bu mbeureteun mbapat mo lañu xala suñu tangul lolu du mom kessé am nañ fi ñenen yenen mbeur ñun gox bi fi ñofi gëna siw ñofi gëna populaire tay tout tank la ay xalé yu ndaw jëluñu dara ay kenn nango liggéey mom ak ay morom ñoo nekk fi ni té dañuy daan seen doole di dugg ci lamb ji lool lañuy téggé lool lañu fassiyoné téggé pour dimbal seen wajur pour dimbal seen xarit pour dimbal ñeneen ak ñeneen social lañuy taxawé ñi ay jeune lañ neneen autorité geejé way dañ leen bayyi xel ñu jara bayyi xel lañ benen morom ma ngi né tok bu fi jige ñu and dem contact bam leer ñu and ci ñibisi ñun ñaar mbeur yoy non lañ am geejé way fi ni Pakh Ba Moussa te fep mi grand yof mi grand medine mi fo mu ndi dem suñ tour yegna fofu nonu ta amana soñu gisé ay xalé ndaw lañ demuñu fenn parce que fep amul fu Pakh Ba Moussa fa ngay dugg te do Pakh Ba Moussa ta xamuñu mais ñaari champion lañ am te ñu ngi ni tok ñom nak xamnañ lu leen war ñu duñ and ak mbeur di ka ray wala ñu koy neexal dañ lay wax lu fi nek nga jëfël loolu mënoko nga dini nga xolé leneen amna yenen ak yenen bébé ama fi la juggé fi la nek ñokay ngém ñokay yobbu estat ñett mbeur yoy nonu waaw kon nak ñom xamnañ luñu bëgg fi école la dé ñing fi gisé bañ ñun ñëpp ño bañi xalé ba légui ñoy and lamb ji nak xam lan lañuy wax autorité geejo way ngir jëmm seydi naam xamé seeni dom seeni rax ño lañ wo ku melni Lat Diop ay Aziz Ndjay ay Baye Ndjay ay Massata ay Ahmed ay Dara ay Pafal borom complexe Eva mom nga xamné chaque jour moñu nek fi suñu grand jéggañu torop té musu ñoo rek ñuko ñu lay ñaan ñu waaw ay Taf Ndjay rak ji ñu japp ay ñom Khadim Ndjay gaay yëpp baaragay borom kilen awen ñëpp genn ñoo jappalé ki xamné doomu geejé waal Ahmed promoteur ñu kay wo tamit mu ñoo jappalé ko bu baax xamné mom tamit doomu notaire ben ñu nek ci biir kër gi waaw ak Tafa Ndjay bu Kumba Ban gaay yëpp kulim dal da ngay joom ñi wo mafia geejé waab yëpp ñu lay ñu wo ci le 17 xamné na suñ lamb la wa sa bi nañ ko waj amnañ problème nak problème bu reuy amna balagay fi lay genné walé ci Pakh Ba Moussa geejé way roi des arènes fi lay jugé wat nañ ko wat mbeur dafa melni nak tay sa mafia bi ñoo la wër sa mafia bi ñoo la wër ngay wax lu la neex ki nga xamanteni modi ETDR man lepp manam complexe bi wala seug wet yoy nonu dama bëgg nga jakarot sa adversaire li ngay def ni sa adversaire bu ko gisé da lay gëna ñëmé dama bëgg nga jakarot mom nga wax at mom non mo lol so ay yow man ni la mel gan ni la mel la dundé quoi barke Serigne Touba waaw mais combat yu mom gan ha combat la mom bila amna combat du yomou de bila du yomou ci mak mom yépp dina beure dina xex inshallah ci katanu yalla ak wa oyo bi gan lu ci melni gan campenal gan bila boy fu nek gan len gatch metti na ay 5 ans gan ay 15 ans du yoon barki Serigne Touba gaay lu leen wara du leen wara wo wañi leen bu baakha baax wala ñu baale leen dem ñibi gaan bila ak rebas gaan ak wa rebas gaan bila paga taaj da metti gaan di tegalen ñi gaan dafa metti gaan barki Serigne Touba wara yalla ma bëgg na gaan Macky Sall gaan ciap ci bu baakha baax gaan vidal kasso bi gaan bay ñu bari gaan dem ñibi gaan egali seen war gaan bila wallahi wa forbe ndjay gan ha ak ay fatigue louga gan bila wallahi kasso bi da metti gan kam manuel da len wara baye gan ñu egali sen war gan dimbali sen wajur gan suñu yaay kasso lu bëgg dimbali gan ak suñu papa ñepp ko gis muy jante papa ak yaam kasso la bëgg dimbali ak situation famille bi num démé barki Serigne Touba mais mo lolé été der mo lolé yow na tél ak bila yow bila wallahi amna combat du yomb ci mom dé faxas lak joxos bila yow jël ak dam sarax no nga wala mu tib ak dolem ko lay passé bila day passu neex barki yalla ah mo amul moy tapé ci mom boy sama gan la sama mbokk la mom ma mom ñoo bëlé do no defono lepp champion la ma joxo cadeau gi mu wax quoi mom ma ngi ziar ñepp di bëgg bay fa li fi neek wa saay dila wax ne man saay dama ko xam ba paré dama ko yaga top ba paré ma ay qualité yi neek ci mom yo xamne neekul ci boy bat Seigne Fallou billahi wallahi saay bu sangu sax drapeau lay ngembo dafa rampé dafa togn mbapat dafa rambe dafa togn mbapat te boy bobu non ngay wax nonu jël bi gëna gaaw ci lamb ji la wax ni mom lañ koy daan te xolal su la nexé mën nañ ko may wër ndom te bu la nexé ñun ñu wax la ñu koy daané ak sa dafa am ay qualité yi nekk ci mom lu graw la expliquer dafa am ay qualité yi nekk ci mom te sa yi mo wax la leen lu fit di joxé bëre di ko joxé doole di ko joxé man tituma lool
gaay nañ ñew japp ci lamb ji jënd bolo gi jënd tigé yi ta saay bu ñewé ay supporteram duñ am fuñ tok barki señ fall ay supporteram duñ am fuñ tok dinañ ko duma dinañ ko daan ta dañ koy jangal béré lu wa lool la amul luma ci sanni moy loolu dox di sa jé tay ma way mbeur ma waf ci gëw ba ey tano ra nga mbéré la né baye ma nga sakal geej atrak da mak jor mek jor bi geek jor mu neex ma way mariasin may sa bigé may sa bigé maro yi sek ndaan nan doj ñaaw so bare da nga wara daan so bare wul da nga wara daan nax domi mer jangil beure yag yag des na la ñam waye ku juddo ci tag bu nawul jaxali mag ñey billahi mag ñe la jangal waye ay jangal ndaw ñi tay ma di la ji noy moy magi daan ñi nandam li day te inshallah nam ni day ndey sam yakarna kaddu amna solo torop neena la lay la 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 way ay ma da bo xewle band salte ngi dak kar gi di wori gay liko waral molo moy dole manan saya ya baqi mbeur mbeur yakarna sa way kat ñew dafi bak na di la yakarna dama ko dama deglu voix rek sama xel dem ci Sidi Diop mais ki moy kan ki moy ala geewal mbaay ki ñew fondo ñu defo ndo lepp yakarna añe sen keur yakarna fa deke yakarna tedd president juk andak magam dugu ci geejje dama ay kaw pala dem fu nek di fo dom way kat la nan do mbeur jangal beut yak yak def na la ñam ki dom way kat la bu wayu lok togn mamo ñu defo ndo lepp la ya ni mu la bété ni ñew tay li la la def ci yow la la ma touché billahi wallahi ak mu yoro ni billahi sama xel la dem fu sori barki yalla mo la ma jogni la jaayu barki yalla ne ken du mom jambar la ki waron fi ngay deg ay Sidi Diop han ay nongolo yeb da nga fay deg ci katanu yalla ndax baat bi han ma sha Allah quoi yalla sutural nako billahi mom me ken du mom gan content na billahi dama touché c'est tout c'est non c'est tout c'est dama touché ba ya te xolo lebi ni sa wax moko billahi wallahi lebi ni sa wax moko xam fa la ko dege mais molo bu ñewul lay togn ndax ma mom ñoo defandoo lepp ma mom ya nga nan and tam geej bi dem geej han mu gas nga ni pax dugo ci batam di toj batam may entraînement may wel ay way neex ñu pare galam lu ñu dem to waxtaan ak seen wa keur ñep xam na leen sama xarit lan ki ne magam ma ngay nuyu ki ne ay pap seeni pa Ousmane yalla nga yalla xara aljana magam la magam la mamam ñewon fondo mamam ñewon fondo pa Ousmane yalla nga yalla xara aljana te yexenu member ñi ñew tay pakku Baye Moussa fekk la fi sarede yi ngeen nek ci ciar sarede yi te dafa am ay nit ñoo xamanteni des fois fiñuy dekkal borom sarede yi refetul yow kaddu goor yow lool non ngay deg manam te yeen seen liggey ngeen nek lool ngay deg lum leen asalam mom non la mom salam mom ñepp su leen nek tra suñu yu wajur han di tra suñu papa di tra suñu rax liggey bepp la liggey bo nek gaay na la dina la sik liggey bo nek gaay lay sik olof nya daana ñu mënul yaax ñu wëri wax lu ñaaw bo leen di deglu do dem ñu li lu ñu am ñu li lu ñu am salat yi ne ku ñuy dimbali suñu ñuy dimbali han ku ñuy jappale salat yi nga ñuy jappale bu ñu nek xalé ba légui ci la nek jamono yu pa bubu yalla naka yalla xata aljana te yexanu Baye Moussa ñu ngi fi pa jibi di liggey di dimbali suñu yaay di dimbali suñu rax di dimbali suñu mag di dimbali suñu wa suñu am di jamo ku wut liggey fi ngay ñew pa Baye Moussa ñu def lu bax nak ñu ngi def lu bax han ñu def lu bon ñu ngi def lu bon mais ñu dañu wex dunko mo nu dal lak mais salat mom ku ci nek mom ma jambar nga liggey jambar la quoi mais mbeur man suma xolé sa kanam
suma xolé sa kanam sama xel dafa am ci lumuy dem ki nga xamanteni modi ñang balu bu cambrel tibi buma ñewé ba tay suma la xolé dafa mel yeen ñaar yeena bokku nday at bay yaan ñang balu mi neenté ngeen ma ñang waaw mi neenté nan ñang day ñow ba fi duñ sési ñang suñu gaan la ko ko mum non teul rebas wa ma mom fekante nan fa ay gaan lan ñang balu mo lolu ma wut feraay ba galem taxaw mo lolou mu gene ay feraay may ma bila may dugg fofu sa mer na may ñang balu mo yuxu may len mer ñang balu le nan da nga dugg sama dom bi non da ngeen duro man bama la xole ba tay ba suma la xole sama xel ci mom lay def deug la lepp lo gis yalla ñaal la ci bindu waaw yalla mom lepp lu mu bindu mom ñaal la ci bindu sama waala sama dom nday la combat bi lek mo lolou ci japp nice bar ya ñang mo lolé ma lay wo ci combat bu baax baax yow sama waay nga yow ñoo and ci lepp jambar nga jambar mo xam jambar quoi waaw bala ñoo tej émission bi amul sa benen bay fall bo xamanteni mëna ñoo wax lu muy wajé la di set jambar ñewal ni jambar siar na doli siar ni yaay am nga jam may am jam bu baax waaw waaw ngeen wajé la di set le deuxième fédéré ñu ci wajal dafa bari ah parce que ñun dañoo ramper roulé RTT la waxal RTT mono ko tek ñatt la da nga juddul fekk sa papa tek lol fi sa papa nga tek da lay yomb nga juddul fekk sa yaay tek lol fi sa mama nga tek da lay yomb nga juddul fekk papa tekul yaay tekul etete ñun ñu wara tek ngene ya ñuy te etete do xol lu ñu rampe rule kini ni dafa daj bo bo xolé xam ko bu sume ko xam ko bu bere nga xam ko bere gul ci kanam la rawuli beut ci kanam rawuli beut bébé dam da rampé ñu top ci ginaam xalé yeb jeunesse jeunesse koñ bi yeb ñoo top ci ginaam diga xaar etete am nga sérieux problème bo béré ñu daan la bo xéxé ñu daan la bo jappanté ñu daan la ñoo la daq ambiance lo xalaat dañ koy def ñu bala nga sante rek gëreum ñi lay jappal ci lamb ji nga wo ñepp ño xamanteni ño lay jappal ci lamb ji non la démé may wo la job ma duggal ci combat bi duggal ci loxom bu baax baax pa faal di wo binda fay borom ci bu neex sama jabaru mag la waaw lu mu togul ak baaxul bila sama jigen la sama lepp la borom baax la barki yalla ko wo ci combat bi bu baax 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 di wo wa la job ma kay wo bu baax baax di wo pa faal di wo tafa ndjay di wo tala tala ma kay bobu bax ci combat bi gan mu duggo ci loxom bu baakha baakha bax waw di wo wa geje wa yep billahi walay di wo waw ma duma limé dama joom gan billahi wa ñaari bay fall dama ama gan mo lo sam wala gan me ko lam dama ka wo jot moko billahi walay sam wala ma mom ñoo and ci lepp ma kay filisé ci combat bi combat mu jogé ni ñaawu ndaw ma kay ñaan ci combat bi mu jëm ni yalla naka yalla may ndam gan ndam bu seddu guuy billahi wa yeen bu dis ñom yeen bu dis wa bu sita ñepp sama longo la suma limé damay joom quoi barki yalla wa wa salam gan billahi wa salam ak njaga doole wa kene njaga doole dofe yalla naka yalla may ndam amin wa njaga doole wa neena la ba tay tay ji ñi ngi won geej way pakku bay musa set wol champion bi waye duma tej mako te saway sama way kat bi bakul ousainou lay jiko borom ousainou lay production lay zaidina lay isa lay barke bay lay japuna dine malay ñep am nek bay tewul ko ci wo ma nga nan lay lay jaram lay islam allawone ku ci nek ñew bay sawar mam limam lay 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 la la wo morandu lo geej gi fi ci kambren ten ba nga yof jege geej gi lol ndox ma neex lol sunu promoteur bi iseyno yalla na ngay mam lay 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 makhdar man a dagewel mangi lay ñaanal yalla nga yegg na yoon waye dam ndaw mi mang koy ñaanal yalla na doon roi des arel ñi yalla jël sen bakkan fañu ne
yal na len gënal fi nu juggé ku ci melne bi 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 ba ay aduna demé nono ye ye wa wa nguda ngay nalaw aduna demé nono ño dan togondo ñun ñëpp di ben te yalla jël na len ey mënu ñu ci dara xana luddul japp ba sel di len ñaanal fañu nek yalla len gënal fi nu juggé waye ma da yalla la yalla mbay nam promoteur buñu faté ñu sa ginnaw jël ben dafa metti bo sogo dor day tis pol sédema jangeen jox.